jàngeen jëf cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nees gis ñu dukk ak yéen ci tënk xibaar yi. wax ci mbirum Seydina Fall Bougazelli mbir moomu nag ba léegi moo ngi wéy di def lëmbee foofee ci nga xamante ni moo di ci réseaux sociaux yi waaye itam waxtaan yu bëri nag ci la ñu dal di addu jëmale gannaaw nag vidéo boo xamante ni dal dina ko fësal di xamle nag moom Bougazelli moomee dañ ko jàpp rek mu téye ay faux billets ci atum 2019 la woon mu nekk mbir moo xamante ni nag ancien ministre conseiller di Moustapha Diakhaté dal di koy ñaawlu waaye itam lu muy sàkku rek ci état bu Sénégal moo di rek mu fexe rek bu amal ab enquête fexe ba leeral waaye itam teg loxo ñi nga xamante ni si ñoo dal dee amal boobule vidéo mu nekkat yoo xamante ni si Moustapha Diakhaté moo ko si addu yokku si rek nekk vidéo boobu nag nga xamante ni ab gendarme daal la ñu ne moo ko dal dee filmer waroon ko duggal waroon ko nekk loo xamante ni dañ ko waroon a diffuser si réseaux sociaux yi mu nekk ab méthode boo xamante ne méthode de voyou ak outrage envers la république la ko dal dee tuddee moom ancien ministre conseil bi di Moustapha Diakhaté moo ko dal dee wax rek ne fi mu toll nii dañu war a ubbi ab enquête ci mbir moomee fexe rek ba leeral ko ba jafe-jafe bañatee am ci loolee. addu jëmale ci wàllum trafic passeport diplomatique yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci fan yi ci réewum Sénégal mu bëri lool loolee tam moo ngi wéy di mbëri ay coow rek ci dëkk bi bu ñu sukkandikoo nag ci naataango yi faree ci i-rajo nee na conseiller en politique bu Khalifa Ababacar Sall dak nee na moom mbir moomee xaaru ci benn sanction ci député yi nga xamante ni dañoo laale ci mbir moomee ndax xam ne régime bi fi nekk ab régime scandale la ndax lu nees juróomi yoo xamante ni ay scandale la ñu enregistré ko ba Macky faloo ak léegi waaye nag amul leen loo xamante ni am na ci wàllum sanction loolee tax nag mu xam le ne moom mbir mi moom dañ koy wax nii rek waaye amul benn sanction boo xamante ni dina am ci député yi nga xamante ni daal moom la ñu ne dañoo laale ci wàllum trafic passeport diplomatique wàllum faux billet banque itam nee na daal loolee rek doy na sëkk rek ab exemple ngir rek ñu xam ne mbir mi moom du mujjee fenn si yaama neen rek laay mujjee ndax xam nañ ne Macky Sall ak i gongoram wàllum njuuj njaaj dañ koo tàmm te du am benn sanction boo xamante ni daanu ko teg seenub ndodd. dem wax ca géejawaay foofee nag éleveur ak maraîcher yi nga xamante ni ñoo nekk ca amoo tefes ñoom nag la ñu ne daal préfet moo fa daal dee dëkk rek ngir nangu seenu bërëb boobee nga xamante ni dañ koy liggéey loolee tax nag ñu ne loolee duñ ci ànd guddi duñ ci ànd bëccëg ndax jaay doole la leen bëgg a teg loolee tax nag ñu ne daal ñoom xeex bi moom daanu ko wéyal ba fu mu yem neex ngir rek seen suuf soosee kenn bañ koo laal ndax doon na bërëb boo xamante ni bañ fa nekkee ak léegi ëpp na ñaar fukki at kon nag laataa ñu siy def lenn ñoom war nañ si waxtaan ak ñoom ba mu leer waaye ñoom itam ñu fexe rek bu ñu cëru soosé waaye nag waruñ caa ñëw rek ngir rek jëlee leen foofee ci mbir yoo xamante ni tegewul fenn ñoom nag ñu bootu ci ab collectif boo xamante ni si nee nañ daal joxante nañ loxo takku ba dëgër ngir jàmmaarloo ak préfet bu Guédiawaye ci nisër boobu mi am ngir jëlee leen foofee nga xamante ni mooy ca bande de filao faree foofee ca amoo tefes sànq la ñu doon jëne taskatu xibaar yi doon addu jëmale ci lu ñu mel wax ba tey ci mbirum politique dem ca diwaanu Touba gannaaw bi nga xamante ni si ab liste bu xalifa général des Mourides daal de jukki responsable bokk gis-gis nag dal di yëgal rek président de la république xam ne ko ne liste boobee du liste coalition Benno Bokk Yaakaar comme ni ko Macky Sall di soutenir waaye liste xalifa général des Mourides lan comme ni ko Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké xam ne bu ñu sukkandikoo ci moom nag nee nañu membre opposition bi nag bu fekkente ne xalifa général des Mourides nag invité nañ leen ci liste boobee duñu hésiter ngir rek bokk ca waaye nag il se détrompe waaye nag nee na daal dañuy nax seenu bopp bu fekkente ne liste boobee nag amut leen loo xamante ni mu nees nañ ko gagné foofee ca diwaanu Touba di kàddu yi nga xamante ni ki ko yëkkati mooy Abdou Bara Dolly Mbacké waxaat lu ñeel wàllum coow loolu nga xamante ni si dafa fësoon lool ci internet bi ci week-end bi ñu dal dee génn xam ne na ab vice président bu assemblée nationale dafa laale woon ci wàllum trafic visa nga xamante ni si ay député lañ sa tuddoon loolee nag doon na loo xamante ni internautes yi nag agir nañ si bu baax a baax dem sax ba naan kii nga xamante ni moo di Abdou Mbow la mu nekk ay xibaar yoo xamante ni wérul suñu sukkandikoo suñu naataangoy fare ci libération journal boobee nag di xam ne procès verbal bu synthèse boo xamante ni daal dinañ ko amal audition différente ci dossier yooyu nag nee na amut Mbow amut Abdou boo xamante ni laale na ci mbir moom ak lu munti doon di vice président assemblée nationale wax ni itam du benn autre député boo xamante ni tudd nañ ko ci à part ki nga xamante ni moo di El Hadji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye mbokk yi yaa ngeen jëf lii lañu amoon ni gëleen ko ci xibaar di leen sant leen gërëm ci kóolute bi ngeen am ak ñun dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar jaa ngeen jëf